moo tax li ñuy tudde conscience professionnelle lu am solo la ndax dina di barkeel liggéey waaye nag ci charte yow itam ñu jox la sa àq waaw ndax yonent bi ñaar a ko tiitaloon bi mu fiy jóge ñaar bu jëkk bi moo di kii liggéey kañ lañ ko war a fay mënul dégg te yi nit juróom-ñetti fan di ko liggéey loo soog koy fay fitam ñemewu ko moo tax ñu ne ko kañ lañ ko war a fay nag mu ne qabla an yajif falaaq mu ni balaa ñaq waa fer nañu ko fay waaye nag itam am na lu ma waxoon ci xajjatul widaa gënuma leen a xam seen adduna maanaam bu ñu demee ba kiy liggéey nangu toog fanweer ndax ñu oomalal ko la moo fayu bu ko ko jaralee it mel na ni bakkaar ba bariwul waaw waaye moom daal qabla an yajifa araqul jabin la waxoon balaa ñaq weer fer nañ ko fay li ko ñaareel nag mooy mone mësu ko ñeme ndax ne bu yàggee ba yàgg rek ñi bari pexe jaar ci yilif ñépp te defe naa tey feeñ na waaw ndax waxtu wu neexoon arab yi rek adduna bi takk ci seen pétrole bi waaw bu ñu wubboon robinet yi rek adduna takk laa wax léegi balaa ngoon te yépp ñu ngi aju ci monnaie yi rek niñ ko tërale ku am doole dëggaati ku amul doole ku am doole dëggaati ku amul doole ku am doole dëggaati ku amul doole loolu la ci yonent bi ragaloon américains yi def nañu ko keneen def na ko waaye jaam yépp ci loxo yàlla la ñuy mujj américains yi daañu dem ba lu ñu lekk dootuñu ko am duñ ci man dara nag parce que yàlla yilif nit ñi seeni canon seeni avion dinañu dem ba seen monnaie bi di flotter dootul mën a jënd lu am solo te duñu xam lu tax nga xam ne yàlla boobu dugg fi ba tax na kon sunu jàmm mi ngi ci liggéey ci cadre bi mooy jikko yonent bi waaw lu ci dëppoo jikko rafetal liggéey bi lu ci safaanu jikko ñu teggi ko teg ca àll ba loolu mooy sunu jàmm loolu it kuy def révolution te defale woo ko ci boobu cadre itam di nga yàq bu méttee métti te du ko jàllal ba tax na kon nag xam naa soxla yi bare na